ودود كلي أبدا بالود ودامني أثر الوقت ودود كلي أبدا بالود ودامني أثر الوقت. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la ajjuma ñetti fan ci weeru diggi tabaski ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñetti fan ci weeru juin ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar. ñetti fan dafa bokk ci lim yu fàtte yi, kon tey ci ajjuma ji rafetul. ñaanuk bis bi: yow yàlla maa ngi lay ñaan bépp dogal boo àtte ci man mu nekk aw yiw. allahumma inni asaluka an taj'ala kulla qadaa'in qadaytahu li xayra. xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ngeen jubal sàppe gi, te ngeen tolloole seeni wagg, te ngeen sakk yërale yi, te ngeen nooy ci kanamu seen mbokk mi defar sàppe gi, te bu leen bàyyil saytaane ay diggante. képp ku jokk sàppe gi sunu boroom dina ko jokk, képp ku dog sàppe sunu boroom dina ko dog. xadis bi al-Bayhaqi moo ko nettali. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: aqimu sufuufa wa xaadu bayna almanaakibi wa suddul xalala wa liinoo bi aydi ixwaanikum wala tadaru furjaanin lisheytaani wa man wasala safa wasalahu llah wa man qataa safa qataahu llah. rawaahu albayhaqi.